Sidi Mbakke yàlla ko buur yàlla fayal di looti leen mataalikal suñu sëriñ ku ñëpp xam Cheikh Sidi moom jëf na njariñ ma wax ci tuuti jëf ju baax ji mu fi def ndaxte lu baax daawu ci caaxaan du ci kaf digle lu baax te lu bon la nekke woon dafay ni mes fekk ji Cheikh man mii noonu ku yàlla def mu xam ku ne cër ba moom mu jox ko ba mat sëkk ndax gëm borom Tijaan Xaadir Laayeen Ñaseen la boole wax ñëpp sëriñ bi mas la ñaawal loolee looloo taxoon mu dëkke sax di digale ba koor ak koor lu nekk ñëw ñuy bokkule bu yàlla jël ko mu dal di fekki maamam Seexul Xadim Mbakke du may boroomam ñu am naqar wuti di jooy noppeeguñ waaye di gëm yàlla bu wér mooy taxamuñ réeree buut wàcce boppam teg ca bërit xam-xam wayet ga romb na xobu garab moo yokk sooroon yi dolli wàcc yee ñaar ba mu àgg tey Seex Sidi Mbakke yaa di góor waaye jëfi baayam ja Seexi Baara Mbakke moo tax mu ne jant wu mat bay fenku di ñaan ci buur yàlla mu dal di ñuy mayaat te di ko jaal kulli muslimin wa muslimat nekkoon ci yoon wi su jàdd yoon moom mu jubal tey jii mu dem ñu mun ta xam ni daa matal suba ngoon guddeeg bëccëg moom muy doxal ngir bëgg rek ku di jullit duñ ko bëggal te kii ko fuutu Mbakke yàlla fi yàgg Cheikh Muntaxa Mbakke de mooy ku màgg la Cheikh Sidil Muxtaar naaloon tàmbali ko yàlla na ko sëriñ bi àggale te dolli ko ma dal di jàll ci Seexuna Cheikh Saalihu ngir moo fi nekkoon moom ba dem ak Saalihu Cheikh Saalihu Mbakke di rakki baay ja jëfam ju baax ja tax na tey muy waaja feddale naa saa laxasaay jëm xel kom liggéeyee saa waaja ndax ma am koom Cheikh Saalihu Mbakke di ñoo ngi koy sant ndax lu ko waay masalaaj du gantu jëfal na Cheikh Bamba du wéy ba xëy wéy waaye borom kun fayakun yàlla na ko fay bisab keroog la yàlla jël kañ nii noonu mu def keroog lu xel mas la xalaatoon ajjuma jooja tar na tar wu metti ba mel ni bis bu mujj ba moo fente Cheikh Saalihu Mbakke di moonu jaaxal te moo nu yëg teg ci yéen moo wéetal murid yi ak xaadir yi ak tijaan it na seen ñëpp ndax moo am yoon waaye di kim fi bàyyi mën na sëkk Seexum Sëriñ Saalihu doy na sëkk jaayante ci yoon yàlla rek mooy mbégam ñu koy sant bu wér a wér te koy gërëm waaye ku dul yàlla mi bind Seexi Saalihu ëpp ko yërmande ci jaam yi ci Saalihu seen jëf ju baax ja tax na tey ma di leen way te Seex Bamba mi tax ñu jëf dana leen fay taxawlu naa fii te ñaan ci yàlla mu yokk seeni leer tax ca loola ma leen di laaj lii tey xaar seen tontu koo xam ñëwal tubbil naa la say buntu ndagam ñii la yàlla jël ku fi des yow mi ko xam ñëwal dal di ma ko diis rabbu samawaati wal ardi kan la fii ba du Ibrahima Sow du Hamsa kan du Demba kon nañu muñ te xam ni yàlla day ñëw jël ñëpp góor ak i jigéen kenn du ci raw moo xam mu fekk la nga toog mbaa ngay nelaw du fa ba mag du ba sax gone gu ndaw góor ak jigéen maa gi ndaw te kenn xamul ban bit la kon nañu ko waat ni jombul Cheikh Bamba ne day bette moom te day dikk force la force woowu mooy dëgg te kullu man alayha la yàlla wax waa nun wa yabqi wajhu loolu luy la bur yàlla wax Cheikh Bamba wax ñu dégg kon nañu gëm te dal di bàyyi sikk ku gëmul kullu nafsin zaiqatul mawti xoolal ci doomi soxna Faati Jaxate wa salliyan ala nabi wa sallimi wax di bihi haajati kulli muslimin assalaamu aleykum